daleen ak jàmm ci seen émission Kër Docteur mbokk yi bari na xale yoo xam ne respecté wuñ seeni ñàkk toppuñ seen ñàkk ba mu jeex laataa ñu arrêté te loolu mën na indi ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram wala sax mu yee leen yenn feebar yi nga xam ne jàppoon nañ ne sax jógee na fi ñu ci demee ni ay saxat su métti yi fi daan am ñu koy tuddee njàmbataan wala feebar yu métti yi fi daan am ci demee ni ay ŋas ay laago xale yi ak ñu demee noonu mbokk yi loolu war a tey ñu war a tontu ci laaj bi ni mel yan feebar moom la programme bii di PV di aar xale yi mooy programme élargi de vaccination yan ñàkk la ñuy utiliser ak yan rendez-vous la xale yi di respecter pour jël seeni ñàkk ba mu mat nañ gën a leeral ci vidéo bi ñàkk bu ci nekk ban site lañ koy def ngir fàttaliku wante ak waa Kër Docteur lépp lu jëm ci wàllum PV bu fekkee gën nga suñu chaîne mën nga bës abonné taal cloche bi nga bay ñàkk benn vidéo laataa ñuy tàmbali vidéo bi dañuy jaajëfal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi bàyyi xel ñu topp di indi seen xel ak seen xalaat émission bi di Kër Docteur ku ci mel ni monsieur Malick Dia di collègue de collaborateur monsieur Pascal Lamine Mbaye di collègue de collaborateur monsieur Moussa Cissé docteur Moussa Cissé fële ca diwaanu Kaffrine di collègue de collaborateur ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi bàyyi xel mbokk yi bisimilah ñu tontu ci laaj bi lu tolloog fukki feebar ak ñett moom la programme bi di PV di programme élargi de vaccination di aar xale yi ci ginnaaw bu ñu respecté seen rendez-vous bu jël seen ñàkk boo mat ci lim feebar yooyu bokk na ci tuberculose poliomyélite hépatite B tétanos les infections amiflues influenzae diphtérie coqueluche les infections à pneumocoque rougeole rubéole fièvre jaune cancer du col et les diarrhées à rotavirus mbokk yi yii mooy fukki feebar ak ñett yoo nga xam ne programme bii di PV da koy aar xale yi ñett yi nag rendez-vous yi ak site d'injection yi nii lay tëddee xale bu juddoo mën na jël Evax polio 0 ak BCG waaye nag nañu xam ne li gën dans les 24 heures moo jël hépatite B bi polio 0 bi waaye BCG mën na ko jël ba jàpp ñaari weer ba sax jàpp ñetti weer fekkente ne conservation vaccin bi jaar na yoon Evax bi moo koy aar ci hépatite B polio bi moo koy aar ci poliomyélite waaye BCG moo koy aar ci tuberculose xale boobu bu demee bu am weer ak xaaj mooy 1 mois 15 jours day ñëwaat jël pentavalent vaccin contre le pneumocoque muy PCV bi day jëlaat polio bi day jël li nga xam ne mooy rota bi mu koy aar ci ay jaaree rotavirus bu amee ñaari weer ak xaaj day ñëwaat jëlaat pentavalent jëlaat pneumo bi jëlaat polio li nga xam ne da ko jëloon voie orale day jëlaat li nga xam ne mooy rota bi ñetti weer jàpp ñetti weer ak xaaj day ñëwaat jëlaat penta bi jëlaat pneumo bi jëlaat polio oral bi waaye day jëlaat beneen injection bu ñuy wax VPI muy polio injectable xale boobu su amaatee juróom-ñeenti weer day ñëw jël vaccin anti rougeole ak rubéole ak vaccin anti amaril xale boobu su amaatee at ak ñetti weer day ñëwaat jëlaat vaccin contre rougeole ak rubéole xale boobu
su amaatee lu tolloog juróom-ñeenti at jàpp fukki at ak ñeent bu dee sexe féminin la maanaam bu dee jigéen la xale bu jigéen mën na jël HPV mooy vaccin contre le papillomavirus mooy ñàkk bi nga xam ne moo koy aar ci cancer du col. mbokk yi comme li leen ko waxee ci jalbeen gi ñàkk bu ci nekk am na fu ñu ko war a def. ñu commencé à la naissance hépatite B bi mu ko war a jël ci pied droit en IM. polio oral comme son nom l'indique mu ngi koy jël toxal ñaari gouttes yoo xam ne da koy jël ci gémmiñ bi. polio oral mooy polio 0 bi, polio 1, polio 2 ak polio 3. BCG bi intradermique la ci bras gauche bi, ci loxo càmmoñu xale bi dañ koy def site d'injection intradermique. mu jëlaat penta bi ci pied droit bi en IM. mu jël pneumo bi ci pied gauche bi en IM. BPI bi muy jëlandoor ko ak penta 3 bi mu ngi koy jël ci pied gauche bi en IM. R bi mooy vaccin contre rougeole ak rubéole bi mu ngi koy jël en sous-cutané ci loxo càmmoñ bi. fièvre jaune bi mooy vaccin anti-amarelle bi mu ngi koy jël sous-cutané ci loxo ndeyjoor bi. ak li nga xam ne mooy vaccin contre le papillomavirus muy HPV bi mu ngi koy jël en IM ci loxo. rota bi pàccal la bu ñuy defal xale bi muy ak xaaj ak ñaari weer ak xaaj moo koy aat ci comme ni leen ko waxee woon ay jaare à rotavirus. mbokk yi lii bu ko xale bi respecté jël ñàkkam yi dana ko aar ci fukki feebar ak ñett yi. loolu waral suñu yaay yi di toppatoo bu baax di xool carnet xale yi dina yóbbu ñu ñàkku ñu respecté seen rendez-vous. ci côté ñàkk yooyu nag am na yeneen supplémentation ñuy defal xale yi muy déparasitage bi ak vitamine A bi xam naa ci yeneen vidéo nañ ci gën a indi ay leeral. mbokk yi li moo ne woon tontu tay bi di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm ñuy tawat yàlla fëgg seen bopp di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.